daaf ginnaaw benn attaque bi nga xamante ni kër googile muy direction de l'automatisation du fichier di kër gi nga xam ni lépp lu jëm ci carte d'identité lépp lu jëm ci ay données biométriques yu saa Sénégal yi ñoom ñoo koy caytu di ko càmbar wala boog di ko denc ci ay barab yu sécurisé ñoom ñoo subir benn attaque gannaaw gi aussi ñu ngi doon xaar leeral li nga xam ne dina tukkee ci kër gi génne nañ démb ab bataaxal yamook jeudi 5 février ñuy xamle ci biir communiqué bi ki ko signé di le commissaire de police principal Ibrahima Dieng di xamle ni le directeur de l'automatisation des fichiers mi ngi yëgal opinion bi Sénégal yeeg waa Sénégal ak bitim réew gannaaw benn incident boo xamante ni dafa xew ci li nga xam ne mooy seen système muy waa direction de l'automatisation des fichiers ñu gën ko xam ci daaf service bi nga xam ne moo ñeel production des cartes d'identité service bi nga xam ni mooy defar lépp lu jëm ci pièces yeeg collecté yenn ci ay données nit ñi ngir mën leen defal carte d'identité dañ ko arrêté gum moment bii nii ab arrêt boo xamante nii dafa ñeel benn panne technique incident boo xam ne dafa xew ñu ne nag disposition yi bépp matukaay jël nañ ko ñoom ñi nga xam ne ñooy seeni waa service technique ngir situation boobu la ñu mën ko rétablir maanaam wut ci saafara ci anam na mu gën a gaawee ñu ne moom directeur bi mi ngi rassuré di dalal xelu sénégalais yi ak mbooleem ñi nga xamante ni ñooy wutub carte d'identité que lépp lu jëm ci seen wàllum données personnelles ñu ngi koy préserver di ko sàmm waaye itam fexe ba lépp loo xam ne denc wi la ak yooyu noonu ñu mën ci bàyyi xel veiller ci bu baax a baax a baax di xamle également ci fin wu communiqué bi que ibbi nañ ab l'enquête ngir xam loolu lee yan topp lañ ci war a amal waaye tamit situé ñi nga xamante nii wala li nga xam ne mooy les responsabilités donc soxna Ramatoulaye loolu tukkee woon ci communiqué bi nga xam ne mi ngi jugee ci waa DAF ki ko signé di commissaire Ibrahima Dieng